asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yoon du ñu nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla dolli dal ak tawfeex si réew mi ñuy ñaan nag nguur gi ñu waxirlu si yàlla te arrêté jeexal dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bi nit ñi dañu sonn dañu toxi nit ñi dañu sonn def naa ne am na yeneen priorité suñ demee ba gis ni preuve amul nañu classé mbir yi sans suite xam ni ki yàlla ni mooy jiite réew mi 2024 incha allah bu àpp sàgg dana ko jiite te nag nit dafay jàng day am jàngat ku gis ni mbir yi évolué ku gis élection locale yi ni mu demee ñëw législative mu demewaat nii nga xam ni le peuple a soif de changement xam nga réew damay wax nit ñi du ay projet moo tax nit ñi defal nit bu doon projet dëgg Ablaye Wade du wàcc te Ablaye Wade defe naa ne kuy jàng kuy jéem kuy yi si moom ngay jéem si moom ngay jàng kuy roy si moom ngay roy si wàllu projet ak wàllu defaraat am réew bu dee xam-xam am na ko bu dee idée am na ko mais nit ñi justice les gens ont soif de justice gis nga li nit ñi réere mbir mooy nit ñi li ñu bëgg mooy justice ñem maanaam nit ñi ñu bokk luñ leen di attee luñ leen di gisee luñ leen di loolu la nit ñi soxla bu dee si wàllu emploi ñu teg ko si yoon bu dee si wàllu yoon ñu teg ko si yoon bu dee si yeneen mbir ñu bàyyi par loo beeg ñoom seen loolu bu amee rek réew mi am jàmm nit lenn rek la nit di bañ mooy injustice loolu doomu aadamay bañ loo mën a defal nit ki te wanoo ko justice nit ki gisul loolu kon loolu lañu war a xam nit ñi li tax ñu bëgg changement loolu la réew mi am justice ku ne la nga yeeyoo ñu jox la ko la nga yeeyoo ñu jox la ko bu ñuy séddalee emploi teg ko si yoon wi ñu ko war a teg ñu ko mérité dem bu ñuy recruter xayrun lu mu mën a doon ñu teg ko si yoon te it la ñuy liggéey muy mbir yi muy leer nit ki daal bu lépp leeree kii fi ñii fi ne di assemblée nationale di doxal seen rôle mooy lan mooy contrôler action gouvernementale bi porter les doléances des populations vers l'assemblée loolu la nit ñi soxla mais du xiiroo ak ŋaayoo kon li ñuy ñaan mooy nañ teg yëpp si yoon ñi war a dem si élection yi dem si ñu bàyyi yëpp jox leen seen chance peuple bi tànn ki ko doy loolu moo gën leen lu nit ñi def rek mën naa di jafe-jafe réew mi te nag Sénégal di ñu toll nii dal la soxla kon jëfe naa ne ñi nga xam ne dañu am baat te war a wax nañ jug wax ñu seral lépp nit ñi delluwaat seen liggéey bu élection jotee le peuple choisir man daal loolu lay ñaan di ko vraiment delloo di ñaanaat que nguur gi bàyyi si xel moo gën un changement dans la douceur daal soxla nañ ko jërëjëf